moy ñaari kilifa yanu am moy sunuy wajur ñu fexé ba am seen ngeerum luddul lolu so démé sëriñ dina la ni ñaanal naal dina nangu ta du nangu néna su féké ña nga won ginaaw amuñu sa ngeerum so démé sëriñ ba nga jëm ding ko fenlo yalla ci bopam néna yalla ci bopam nday ak bay ñofa jëk sëriñ bi nday ak bay ñofa jëk sëriñ bi sëriñ bi da nga genn gis ñu ki sëriñ la néna yow kat da nga genn benn bis rek gis ñu la ki ab sëriñ la bi nga démé bay xamé bi nga démé bay xamé ñu nga ni ki sëriñ fu mu dëkk nga dañ ni waaw ah sëriñ bi fu mu dëkk ñu wax la dëkk bi mu dëkk ñu na la dëkk bi sëriñ bi mu nga dëkk barap sangam nga ni man de ki bu ma doon wut sëriñ mom la nga ni ah man de ki dal su fekkonté ni sëriñ lay wut dal ki man doyna ma waye xamago lu sëriñ bi liggéey waye xamago sëriñ bi lu muy liggéey motax yalla rebbul ci nday ak bay motax yalla rebbul ci nday ak ci bay ni benno len ni na ngeen benno tama tax man yalla te man mi yalla bu ngeen di benno na tax ngeen benno ak lu mo doy fukum walaw kana kafir mo ne man mi neena mu wax ni man mi malen tabal yeen ñaar malen tabal yeen ñaar ci julit akub yefer ci ab julit akub yefer waye lu ci way di def waye lu ci way di def na tax man yalla neena man yalla na tax waye bu muy kuy de waye bu muy kuy de yefer bi bu ñewé ñaan la dox ta am ta am ko né sëriñ bi néna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni na ngeen téral seen gan donte bokul leen ak mom lu ngeen gëm motax mu ni yefer bi sax ki gëmul ni nga gëm su ñewé ci yow ñaan la ndox sax may ko ndox te yalla tax nga may ko te nak na yalla tax nga may ko ndox ni bu dé lek la bëgg nga am ko jox su bëggé lek te nga yor ko nang ko ko jox te yalla tax nga bayiko mu yobbu kéfer néna nga yobbayi ko nak lamu gëmon mu yobale ko sa yoon nekkul ci kéfer néna sa yoon nekkul ci kéferam ndax manon na leen ko bolé ndax yalla su ko neexon lolu mu tek koku mu tek lako nga wéddi comme mom ngeen di ñaari yéfer ngeen di ñaari yéfer kon téral ko tama tax man kon téral ko rek te man yalla ma tax yalla ni ko bañ mu añ bu ko liggéey yalla néna ko bañati mu añ bu ko liggéey lo soko liggéey lo dina ko añ soko liggéey lo man yalla mi joxe dina ko jox lu mu añé ndax man rek ko am ndax man rek ma am añ keneen amul añ keneen kudul yalla amul añ mu ne kon añal ko mu ne kon añal ko boy liggey lo boy liggey lo ka nga liggey lo ka nga liggey lo dina ko añal dina ko añal ndax ma am añ ndax man yalla ma am añ lepp ma ko roñ indi lepp ma ko roñ indi nu way mel ma ko ni mel nu way mel yalla neena moko ko melal way am ma ko jox lu way am ma ko ko jox boy gis ma la taxa gis soy gis man yalla ma tax nga gis lo yeugal ma ci yeugal lo yeugal ma ci yeugutu la ilaha illallah mu muslimin mo len gën sama